أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غناو بنو سانتي يالا سبحانه وتعالى بنوب جولي سي يونتي عليه الصلاه والسلام دي زيار مبوك جولي دي زيار مبوك طالبي واي دوخ جيرجي في سيرن توبا اسكي بروم توبا جارام مام سي ابراهيم فال لامب بام موي دينا مبوك يي ني سيتان سي سين تيليفزيون نا تي في sen xarit sen soppe serigne fallou zikourla mo dikat ak yeen waye nak indi len sen emission bi ngeen xamni namone ngeen ko lol muy ngontu mam cheikh ibrahima fall lamp babul mudidina waye tay nak ma dalal ci ndanan dalal ci ko xamni bu tude yalla xol yep sedd bu jange xassid xol yep sedd ma sha Allah muy serigne sallu mang lay ziaré ni delo ziar bax di len jox sene ci way di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah di nuyu mbokki talibé yi di len sante di len gërem te di len balu ak déjà di ziar sunu mak sunu xarit di serigne fallou diko ñaanal jamm am ci ñun yene lol ak sunu mbokki talib yi nga xamé ñum lañu fekk fi ci jotaay bi déjà di ziar sunu jëwriñ ji nga xamné moy serigne cheikh nga xamné yalla dogal na né moñu indi fi ci wotom bi nga xamné serigne touba rek la ci liggéel assalamu alaykum wa rahmatullah wa koy jeureujeuf serigne sallou ci nuyo bu am solo bobu nga xam nuyo ngoko ma sha Allah di yalla tay ñu bëggon xam kan moy serigne sallou mi nga xam ni day jang xassida nek jaxay nan lay dundé li nga xam ni moy xassida gi bismillah waaw serigne fallou serigne sallou de moy nongo li nga xam ni ambassadeur serigne touba rek la bëgg doon tay nek ci xassida yi di liggéey serigne touba ta am yaakar ne serigne touba mo ngi koy liggéey lo tay diko sakku ci mbokki talibé yi tay ñu ñaanal ma ci bax ndax tay yoonu ndaw sariwul serigne sallou nak moy ki nga xamné dafa fekk ay magam ak ay mbokki talibé ci yoon wi mu fasiyene and ak ñom ci yoon wi tay roy mustapha ñing ci xassida yi tay waye lepp nak mohammed ñang moñu ko def sim jëm ji ak jeewriñ jeng ndaysan ginnaw ñom ño gëna tax ñu bëgg jàng bi serigne saw sallou saw dal mo ngi ni doon ab nongolu xew rek cey nek ci xassida yi te bëgg ci yegg fu sori déjà barki sewul qadim wa kay jërëjëf serigne sallou léra yoy amna solo ma sha Allah ngay ndaw di yëngatu ci walu xassida wa dëgg yalla ñu bëggal xam ba xam tay ji serigne sallou mi nga xam ni mu ngi dugg ci xassida yi ba xam mu ngi ci avancer wala mu ngi ci am ay programme di dem di jàng ci alubek ñew wala serigne sallou fan la tollu ci xassida yi waaw serigne fallou yalla dogal nak ñun ñoo ngi sante serigne touba bax déjà di gëna délo ñukkal serigne sallou mbacké dëgg yalla ñoo ngi am ay programme waye programme yi am dañ ko jappé daayira rek déjà nak té programme buñ mëna amit ba génn dëkk bi yeen sa ñu dem ba boori bawol cey génn yu ci mëna région yi ki dëkk yi ci ginnaw bari nañ ci programme jaxay tamit ñoo ngi ci barké lu bax di ci jang déjà waye wax dëgg yalla ñom ci yek suñu bop bu baax waxte 2005 fekkon na ñu bëgg ñang bi lool waye 2010 dal lañu yek suñu bop ci ñang mi alhamdullilah ndaysan 2010 nga ci yek sa bop lool amna solo kon duñ def lu du bayila rek nga duggal ñun ci xassida serigne touba bu ko defé mbokk téléspectateur yele déglu yele sétan seen xol sédd kon duñ def lu du jox la kaddu gi rek nga wëyele bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد نبي لمي وعلى آله وصحبه وخديمي وسلم تسليما أصحاب الجنة هم في خالدون إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته ملام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته ملام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته ملام صلى عليك أبدا ما سلام في الآل والأصحاب ربنا سلام خذت مقاما دون وكل مقام يا نور كل عابد سما وقام
anta allazi akhrajana min salam bikalil nori man khabaka bil kalam basarakal jamil ya khaira imam bima nawaitu fika sayan za tamam anta al nabiyu wa rasulu wal humam bikan qiyadu salikhina bizimam laka lada rabbil wara kul maram laka bihi ya sayyidi asnatira jadalana baqin talan manam bika fante sayyidi khayru anam nawaitu sukrawo alayka kullaha wa kull sahri wal kitab nidia nawaitu sukrawo alayka bil qilam wa khayri khayas al jawami al kalam hadiyati ustaraman bil ansiram ya qaidan li milahi kal maram tubtu li rabbi zairan li zan nizam laka wa qabla wa qabauta bizam subhana rabbika rabbi zati amma yasifun wa salamun ala al musallin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma amin allahumma amin ndaysan lolou ci xassde yi am solo yi ma sha allah deug yalla nga xamni mbindum serigne touba yep ay jangale la wax deug fa yalla mu nek lo xamni mbekté la ta tamit kep ko xamni yaangi don talib serigne touba war nga tatan bu bax geussu xam xassde yi lan nak lan lay wax ma sha allah ñu ngi ziar bax serigne salou da melni suma joomuli li nga yëkëti mom daan mom la ñëpp xamé da danaka bu la ñëpp joté ba xam la li motax ki ngay roy nga xamni wax tu gyal ku nek xam nako neysan muy ndanan muy jambar tay lan nga jangate sa digënté ak mom seigne fall lolu boma ko laaje dama ci am ap contenté neysan naxté serigne mustapha ñing mom de lima am ci jangat ci mom moy ku ñak ki ñaan la neysan ku am yermande la tamit tay naxté ku bax la ñun fuñu tollu buñ bokké ak mom programme barki serigne touba day neub ciirum di woné suñu ciir ndaysan yalla dogal néna sax ñikay roy ñep dafa bok ak ñom ben groupe whatsapp nga xamné yeen sa bu ko léré né mën ta dem programme amna ben soppem yo xamné ño nekk ba boori lambay sayidina omar diouf ak sayidina ibrahima jité liggéey bi ibrahima diouf moy jeewriñ ji waye programme bobu dafa nekkon europe mom cey waye ñun ñi la dajalé nañu ne buñ sañon yeen ñu fay téwal ndaysan ñu nit bañ démé ñoko fa nekkal waye lañ fa def mom bu ñoon day gëna faw xarek ndaysan mu doon ku ñak ki ñaan ku woyef cey sa buma dégënté ak mom lima koy ñëk wax moy amuñu ci yow ab fay ndaysan yow lañuy titéro sa bat motax nit ñi nawñu ndaysan te musu ñoo jang programme ba yëkëti ben 2000 wala jooni avayé ko crédit ndaysan waaw kon loolu mom ab gorem la ndaysan lolou ku ñak ci ñaan rek moko man ku ñak ci ñaan moko man ku jeex tak ci xasside barki dem rek programme bi mu doon jang seigne am sambaka jalibatu ndaysan mo yëkëti yërem jox ko addé seigne touba cey ya ko dara fan yi lañ ko joxat ben auto addé lepp rek ci seigne bi la xol lol rek dalay wone seigne touba boko nekkalé mu nekkal la ay boko nekkal lu dool nekkal wax deug fa yalla ligéyal seigne touba dafa nekk lo xamné ñu bëri dañu japp dafa yomb way nak yombul lu jafé la kon képp ko xamné rek da nga di talibé na nga bolé oyof andak dal da tamé manu yaru tay na serigne touba fawul fawlul da nak mam cheikh ibrahima fall tamé fawul fawlul kon ñu bëggon xam ba xam serigne sari mom gënë na single wala lu melni album fan la ci tollu ci yoyu non waaw yalla dogal na nak demon nañ isi djoba gënë ben wala fal ci serigne saliou ndaysan jangé ko eru abdullah seygay ci waye nak yalla dogal na né dañ ko tassaré gul dal ndaysan naxté dañ ci amagul ndigal mo waral guéné guñ ko sax ñi di ci jot waye dal son bi mom jot nañ ci mom ci nu machine waye nak xamna ci kanam tout sax di nañ ci ñew waaw ndaysan son bobu di ñi ci ñew ci kanam touti waye té nan nga jangaté li nga xamé moy bayfal nan la bayfal wala mel nan la bayfal wala compto lan moy bayfal lan moy bayfal nan nga ko jangaté ak lan ngay soñat ñi nga xamé ay bayfal lañ lan nga leen waxat seen digënté ak ki nga xamé moy mam cheikh ibrahima fall lamba muy dina
ngontu mam cheikh ibrahim fall lu fi ñew dañ ko war di leral bam leral nañ waye tay ñu bëggon xam lan moy baye fall lool dal lu bëggon xam seigne fall lu baye fall mom ku deggi wax ji seigne muntaha wax rek deysa lo ci tek sa ciobare bop nga ko tek ndax seigne muntaha mbake mom mo ne ben baye fall bu deggal te jubal ta leral moko gënal jëmam ji ah kon de lolou kum doyul dara dot la doy ci te baye fall nak def na na ñakala ak ñukki ndaysan te ñak ak ñukki mom bawo fudul fi sori ci te fofu muy bawo tiaxan gennew ko deggatina deug kon nak baye fall nak deug yalla don ko comportement ndaysan yomb na trop way li am solo moy li seigne touba di wax rek ci madla bir sifay yalla hu ya muhallib al qulub khalib qulubana anil khuyubi ndaysan nit bu sa xol labé rek baye fall nga te seigne touba sax néwon na mam sey rafal tek nako fo xamné bu aduna bép don manko di teglanté du tax ñu jot ko wa ndaysan ci cadeau am solo nak dama dégg ci ben histoire bo xamné mam sey ibrahima fall lamba muy dina dafa mu jott tok diko wax parce que jamono ji doyna wat té lool war nañ ci wax manam serigne si nga xamni manam tégatun talibé yi fan lu leen wara tek yaratun leen lan lool nonu ñu war sé wax dañ sé wara wax bu baax baax nak mam sey ibrahima fall dané ëlëk dina ñëw mbarbadi ño yak yoon ñu nako falal may mbarbat mune doomu serigne nga xamni jangu ñu tarbiwu ñu sen baye fatou mbolo mo top leen bo ligé ñoño yak yoon ba lan nga jangate lool en tant que nga nek talibé serigne touba wa serigne fall lool limako jangate moy yonent bi mom musta wax lu dañ mo non ahru zaman dina ñew serigne touba tamit tegat nako ne yeen ndaw ñi moytu leen jotay way taxedi kon lil mustafa nawaitu ma yajiddu sunnatul ukhra wa inni ahmadu bi serigne touba waxon ne mom sunna yonentib rek lay top muna roy serigne touba nak ci fofu la tambalé ci mag ñi nak wax deug yalla ñom ay mag lañ te serigne touba don na wax ne gatt fan deug moy nga ragal yalla ragal yonentibi man ahmadu nga may liggeyal neena gatt fan moy lolu nak li waral lolu moy yalla dalay am ñewantal ci yow ba tax dula baye ak setané yonentibi dina am ñewantal ci yow dula baye ci man ahmadu mi rek ken dula jégué ndaysan kon nak ndaw ñi nga xamné nek nañ ab kilifa ndax te kilifa mom liko waral moy xar mom lu mu doon xar bu bayam doone ladum ken duko wax bali bali ladum rek lañ koy wax lool da am na mu kon ñom ño wara sambu seen digënté ak seigne touba ndaysan da xamné seigne touba musta def lu leen gatchal ñu nit nañ sambu seen digënté ak seigne touba baña def lu seigne touba li gatchal seigne bi waaw ndaysan lool gatchal seigne bi nak limako jappé moy manam def li nga xamni dañ nan tay diw lim def tay salihu saw mi tok di wax ak yeen mo ne ñi def tiaxan dañ dakku ñu ko ko waye lim ci baye xel du yaayam du papam serigne touba la ci baye xel ndax tay ben problème bu am rek duñ wax doomi diw talib serigne touba bi jankat xassaay bi lañu wax lolu motax baye fall ku ne war nga ci baye xel ndaysan ndaysan lolu amna solo ku ne war na ci baye xel ndax li mu wax da finde lepp ndax baye fall da ngay set ci lui ci xegn lu neex fo romb nit ñi nawla baye fall gi legui dafa doy war dafa doy war parce que legui dañ ci boy lo xam bokku ci nan mam seigne ibrahim fall dedet mam seigne ci jëm fall ko xol fekk mbacke ñaari baye fall nga tok xol ko di nga xam ni ki deug deug baye fall la serigne seigne digal fall waxi nop kon nañ la roy ci jambar ñooñu top leen ndax ñooñu dañu mam seigne ibrahim fall dafa tup seigne touba ba am lim am te liko waral moy deggom ci lui sem set day xegn lu neex bu xegnoo parfum bu la rombé bo maytul top ko kon lolu dafa nek lu nga xam lu yéme la wa deug ya kon seigne sallu duñ def lolu bayila nga duggu ci serigne fallu nax daño deugmal kassara djab ta magal kassara djab gi mo faaw nga mussal ci sama turundo dara wa bismillah nezen bu ko defé ñu barkelu ci rek barke xasside yi nalen leer ne fek jangulen sin ba allah ji fallu lay def serigne touba Nangen sede ni fek jangulen sinba Serigne Fall lu mbake lay def Serigne Touba Nalaler ni fek jangulen sinba Alaaji Fall lu lay def Serigne Touba Serigne Fall lu mbake la jal lu la neex laaj Ku bamba di bayam lu ko neex laaj ba ngay aj ña fa téwon wonor na noram te jox la sen kursi ya mbake di say jam alaaji fallu mbake ma ngi lay sopplo
man nga message am bi legi magi jombulo hala ji falli lolay mang lay soplo man nga message am legi magi jombulo ala ji fallu lay mang lay soplo man nga message am bi legi magi jombulo señ fallu mbake ya man ca kanam ya man sa ganaw bu yenen bané ñoket nga bék su boba ya fadilan fadila khalaqo cey ya man bi farakhani imlahu ya fadilan fadila khalaqo ndeysan ya man bi farakhani imlahu alaaji fallu mbake ya di gaynek bamba ya tax tay ba ñepp soosu mbani ciebu ya fadilo tax nga tay sunu bolnin ti bo se xo fallu la yaay garmi yalla na yalla yok say makama amin bi jaay man sumata wal qadima yalla na yalla yok say makama amin bi jaay man sumata wal qadima jerejef yalna yok say makama yalna yalla yok say makama lol de mom moy deug mom yalna yalla yok makamam deug yalla serigne fallou ku nek xamna ni deug yalla jambar la moy baye serigne abdou karim di baye serigne afia di baye serigne abdou fata serigne fallou mami jaram ndaw mami galas mu ndaw mami khas mu ndaw waaw ndeysan mu nek ko xamni deug yalla ku ne am nga serigne way ko jak nak serigne fallou ngay wo serigne fallou moy lepp moy fal di folli ku mu neex lay fal waye ndeysan te ñu jup ci kasso yepp nga xol ni manam dekk bi doyna war doy war go xamni jamono ji nax amna febar yo xamni ñew na fi te da war safalo te dañu wara magal kasso yepp kasso bi mom da wara neex lan ngay wax ci jangoro bobu tamit wax ci magal gi nga xam moy magal Serigne Fallou gi waw jangoro bobu mom lepp rek Cheikh Sidi Mokhtar Mbake bayina fi ay ñaanam nax te amna lu ko gënona ñang ci fièvre yoy waw moy ebola xawma num tudd bam fi ñëwé Cheikh Sidi Mokhtar Mbake genné na ci ñaan go xamné ndeysan néna sax kuko mokalul nañ ko jang nga dégg ko ndeysan wala buñ ko mënta jang nga dégg ko ñu jox la ko nga xol ko mba ñu xoj ko nga nan ko moy Allahu hayyun samadun wa baqi subhanahu zukana fi wa waqi fasde gogu bam jeex nga donul sax lu guddu way lepp rek jangoro yi fi wacc man sama jangat bu ndaw limako jappé moy ñaka kennal Seigne Touba waw Seigne Touba newon na jamono ngi ñew téré dañ na gagne comme mina gagne ay tégendeur meur boba nak ma ngi leni denk ab talibé ndeysan ta talibé gog mo fi amatul Seigne Wallu buñ démé bay outal Seigne Touba morom nak luñ dal rek nañ ko japp billahi lu leer nga wax dé buñ démé bëgg outal moromum luñ dal nañ japp ni li daf ñoo wara dal nak Seigne Touba mom dañ ko wara kennal sa suné sa neeg bo fa nekké sa da nga wara kennal Seigne Touba nak lolu moy lu war waye nak dañu jëm ci bis bo xamné nak moy bisub kassara djab di bis bo xamné jarna baye xel waaw di wax ni nan nga jangate magal gi ak magal gi fim la tollu wa bismillah magal gi mom fim ma tollu wax deug yalla lot na sax ma diko wax naxté Seigne Fallou moñu tagalé lu bari mom Seigne Fallou yermandem ja ndeysan ak tabem ja ak xam yalla ja cey taxna mo bëgg dimbali mbolo mepp daldi wo ñepp Touba ndeysan ñepp ñew di sante Seigne Touba fofu def na né mom julli amna solo lool way nafilé da upp yool tay mom na nit ñi dañ doon julli seen kër way mo tax nit ñi di nafilé nafilé gi nak moy bass yaq sa temps ndeysan dem ba Touba tay fiñ ku tedd ki fim nek lool yépp nak lima ci jangat rek moy ñu wajal magal gi te ñaanal Seigne Moustapha Mbake mu yagg fi te wër amin Mbake tax mom na bu fi yagge rek lepp bax mu nek suñu jariñ de na kaddu gu mi wax bayiwuñ ci xel day gëna bax day gëna neex tay wax joju nit ñi bayiwuñ ko xel man ndeysan ay lepp rek jamono yi Seigne Fallou lañu nekkat jamono ji ñu nekk ni waaw ndeysan ah man de jëlé na sam jangal ci lu nga wax ndax jamono Seigne Fallou lañu nekk Seigne Fallou dañu lepp day bax momit mu ñew ne dina neex dina bax kon yokku na ci neex ga kon ma sha Allah wax deug yalla mu nekk lo xamni momit dañ koy ñaanal suñu bu mudda fanam te wéru ci dem khalifatul amdi tarikhatul muhyiddin ñu koy ñaan bax suñu bu mudda fanam te wéru ci dem waye dañ nak ñaanal Serigne Cheikh Diem Fall momit mu yagg fi lool tand ak wër Serigne Saliou mom amna estaf wala Serigne Saliou mom yoonu bopam la yor wala Serigne Saliou mom
day dox ni di dem rek wala fum num deme non dal waaw seigne salew de mom deug yalla da nek ci ay le yon rek yon bo xamne nek ci liguel seigne touba rek aw yoy nga wax ñaar yoy yep deug yalla amaguñ ci ben deuxion li tax amaguñ ci ben moy tolaguñ fofu deuxion fiñu tollu jamono ji moy tarbiyu ñang mi deuxion ta jox ñang mi cieur deuxion ta fexé xam luñu xamul won top ci ginnaw suñu magub jankadi ma ngi siar baye Moussa Kalamula deuxion sama xarit Touba Diakhay ma ngi nuyu momit yalla dogal len sama ngi koy faté deuxion waye momit sama magla kuma yir la ci ñangi deuxion bokk na kima ñëk jox micro fofu Touba Diakhay ak mam Tierno ak sama gaay ñom Seigne Moustapha Diop akhlu kurel gi Seigne Ali gaay yépp rek bayiwuñ kenn waye nak wax deug yalla jang bu xassidé Seigne bi cadeau gi may faral di wax rek te déggé ko ci Serigne Saliou Touré bu wax né Seigne Touba dadi kenn ku wécc ci mbolo cey Seigne Massamba Mbacké mi nek Touba Diakhay ak Serigne Mbaye Mbacké sama Serigne mang koy nuyu momit mang koy ciar bax Mbacké Balay Sall diko ñaara jam nga xamné Seigne Massamba Mbacké wax na wax bu am solo néna Serigne Touba li fek yaangi gis li ng koy defal faaw da nga gis lim lay defal li fek li ng koy defal dakul lim lay defal du dak waye nak Serigne Mbaye dese bolé ben wax néna sax li ng koy defal yow Serigne Touba leg mu dak ndax bo faato mu dak waye mom Serigne Touba da ngay xey di lay defal ba faaw ndax da boy xol xolam mag ñi fi joggé ku ci melni Serigne Cheikh Issa Dien ah Serigne Adama Gueye ñepp ay seen seta ngi tedd ba legi tay lañ defalon Serigne Touba mom jeexna waye la leen Serigne Touba defal bañ duggé ci bamel la tambalé kon nak niñu gëna japp señ bi rek ta baña out ap copar ci ñang mi ñu nek waaw loolu ma ngi koy conseiller sama mbokki jankati surtout nak ndax te copar gi lepp señ Touba koy ré waaw waaw loolu du dara waaw jankat lepp lima leni conseiller di balen ci encourager moy ku ci nek na nga am sa métier téeku te continuer sam ñang déjà man de bam nga woyé tay dima invité dama leer né awma liggéey jaamu buma liggéey motax ma bayiko fa ñew déjà suma amone liggéey mu leer na ma limay xey dama nan señ Fallo nañ ko bayé ba banen déjà waaw ni la démé waaw ndeysane Serigne Saliou wax deug yalla kaddu gog amna solo ma sha Allah ñu lay jaajeufal bu baax ba yowit nax ku oyof nga wax deug yalla bama la woy da nga dag ci yitte yep ñew kon li nga wax lay deugal fofu nax jankat da nga wara yor sa métier nax bu fekke dafa am ño xam dañ lay dar nek sa ginnaw da ngay yor sa liggey dem liggey ba wacc dem jangi bo paré bu fa xaar sax yewi li nga yor nga jox leen nga dem nax non la nit di andek nit waaw jang mi gaay ni se bolé xaaliss mi bolé se foomi bolé ci ligi tiaxan bi yaakaane loolu ma avance te loolu avance gis Seigne Touba boko deugale selal ko mën nga am luna gañ mën nga am luna gañ wa deug yalla waye sa air bu bes bobu ngay wax deggaguma ko de taw warna ko degg waaw nax avant nga mako deglu nako ma sha Allah deug yalla mu nek lu neex waaw mu bëgg nga ñew dugg ñu ci air bobu rek ko defé dal fi dal neex mbok te spectateur yi le setan sen xol meuna sedd bismillah waskuru khilami wa mar kalami bila malami wa lam tirai ndeysan waskuru khilami wa mar kalami bila malami wa lam tirai ndeysan sadli lisani nawir jalani ndeysan Savi lamani wasir barai zaza talaira lil khutamaira fal takfi jawra liman yurai an khisiyali min adlalali wabilalali kharisarai khini khitaba qudli likitaba waqbal mataba ya sasirai Ya khair rabbi khair al murabbi tayafta qalbi badan tijai bisubkarak lan ko dugal gal jeri mujam dakaru cheikh bamba nan mujiri fi laylatil jumaati lan ko tabal ci negul landam non ya nan ko lambal mu lambu daj ay gobar ak ay rabb ñu tej ko fofa dem mu dess fak rabbu mu daadi jublu qibla cheikh bamba daadi kabbara neena kero monta sijoot ngir tartara jang fa saru bakara ak limrani jibril tijene ba lil qur'ani neena kero
gisna fa sunu mam jara mudi ko nyaxta di ko doli dara neena garo gisna rasulullah mudé ko lol des ko xam billahi bo xalamé ñaari gudi na garo ba leg wax ji mbar mi wax nga waro iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa sabota ndaysan ah serigne salew li mom bu ci xaar sax clip def ko clip barki bon touba machallah serigne salew ñu lay jajeufal bax da melni li ñu joxon nak ci waxtu danaka jotna ba nopi waaw du def lu dul bayila rek nga nuyo tagoto ndaysan kon serigne fallu ñu ngi leni balu ak bax tamit ndaysan ak dafa sew di ziar sunu mbokki cameraman yi nga xamé ñoñu jakarlo ak ñun ak sunu jëwrëñ ji nek ci jëwrëñ ji nek ci radio yi diko ñaanal yalla gëna défar xam xam bi té gën léna yaatal amin bakki bu ngi ñaan plateau bi ak kër gi yalla na ci yalla def jam amin bakki sunu touba na tv yalla na juk ci kaw ndaysan barki cheikhul khadim ndaysan borom touba mo yor lepp ndaysan de mëna ko yëkkat ci kaw aw di déral loxo nak sama waaji nga xam mom la andal muy serigne cheikh meng sama dom bay nga xam né barki serigne salu mok cheikhlo ndaysan fuma jëm ci aduna di jangi ñoma yobul té dërëm du ba len ko jox té essence sax bu mako jëndé ñu ma dédét bu dé appiaas dañuy jaar ñoy fay ndaysan waxé ñu né serigne touba lañ koy défa ndaysan yalla lañ serigne touba fayal bopam amin barki borom touba amin di siar mbokki talibé nga xamé xel motul mod na sax waye lamina motul kuy lim do joom waye da nga dul motal ndaysan di ziar sama yaay di ko ñaanal jam ba yene gi mu am ci mom mo moteliko sey di ziar jeuriñ jeng ak mbokki talib yep dal wa daaira nuru daare ni soppe moustapha ñi ngi bawal ndaysan bayuma kenn siar sama serigne serigne bay mbacke soxna jaara sar mam jaara buso ak sunu yaay meer bëgg fallu ñep rek ndaysan bayuñ kenn barki cheikhul khadim Seigne Moustapha Diop mo ziaral mam akhlu wa jang khassit jankal khassité ñep rek ndaysan mene Seigne Moustapha Diop Seigne Mbacké rek Cheikh Khadim Mbaye Alé lamp bayuma kenn Seigne Mbacké yali ndaysan jangene jëf ñoni tub bu baax baax wa kay jërëjëf Seigne Saliw ma sha Allah digg Yalla bëggati nañ ci yow lool te amati nañ tam contentement bu reey reey ci yow nako digg ku nekk xam nañ jaxay sori na nga déplacer wu ñew wax degg Yalla ngir sa oyofa ka waral wonu Seigne Touba ñu ngi lay jaajëf baax nax safar gi gis nañ tamit ni ñu ci taxawé bu baax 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 wax degg Yalla déplacer na la nga ñew ci safar gi wax deug yalla soxna na bu jantam beug bu baax baax ma ngi geureum nak kep ko xam yaangi don baye xel emission bi di ngontu mam cheikh ibrahim mafal lamba muy dina aljuma bu jot ñukay amal fi ci na tv 17h japp c'est 18h hein ñukay ñu ngi ziaré nak ñi nga xam ñu ngi won ci caméra bi ak wa régie ñu ngi leen ziar baax sidi ñu ngi lay ziaré di ziaré secrétaire yaay di ziaré serigne saliw secondana ñu ngi lay ziaré bu baax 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 waye nak di ziaré soulay Thank you.